dajé biñu fi dajé moy dañ fi dajé pour signer ben convention bi CVA bu ñëlé fène moy comité de veille et d'alerte mom lañ fi téw di fi signer ak commune de Saint-Louis bi nga xamni an ma lañ fi représenter ñu téw ci fi nak fekk fi population bu ñëlé fène yépp ñu génn ci ñëw lolu dafa woné ilay soleil waxtaan bi nga xamni doon lañ ci waxtaan population yi comprendre nañu taxaway CVA yi taxaway ten taxaway ñom ñep rafetlu nañ ko parce que biñu jëlé parole kenn ku nekk wax na té xam nañu comprendre nañu li nga xamni mom moy rôle CVA ci biir xex bi nga xamni mom lañuy xex jangoro bi ñu koy wax pandémie ci tubab ñu tuddé ko COVID-19 lolu nak sensibilisation bi yaakaar naa ni jàllal na bu baax a baax parce que comprendre nañu ko li ci nekk mooy ñu xeex ko niñ koy xeexee nag ñoom ñëpp xam nañ ni il faut matériel il faut ko jàppale ci jàppale boobu wax nañu engagement maire yi dana taxaw pour jàppale leen ci wàllu matériel bi dina leen jàppale CVA bi ci wàllu financement pour leur permettre bu ñu bëggee génn bu ñu bëggee def ay activités ñu mën a def ay activités loolu yëpp nag wax nañu nañu gën a def sensibilisation bi ci ndaw yi parce que ndaw yi ñoom ñooy porteur sain yi ñoom ñoo gën a yore feebar bi te feebar bi ñoom ñoo koy gàddu ci mbedd yi ñoo koy yóbbu ci biir kër yi fekk mag ñi tëdd seen taraay ñu wàll leen ko loolu nag ñoom xam nañu loolu ba yaakaar naa ne kenn ku ne bu fi jógee tey jii port masque dootul nekk li nga xam ne dañ leen koy dicté raxas loxo dootul nekk li leen koy dicté jéem a distanciation yi maanaam jéem a beru kenn ku nekk ci fi nga toog distance peut être 1 mètre dootul leen ko dicté parce que comprendre nañu loolu te loolu rek mooy li nga xam ne mooy faj jàngoro bi nga xam ne amul piqûre amul comprimé amul analyse amul opération. C' est une première pour que au niveau des quartiers dans le cadre de la riposte COVID-19 ñu créé ay structures yi nga xamee duñ jël en charge ay structures communautaires yi nga xamee ñoo jël en charge la riposte au niveau communautaire kooku maire moo ko def jël un arrêté nommé créé ay structures ñu tuddee CVA comité de veille et d' alerte au niveau des 33 quartiers de Saint-Louis. Tey nag waa Ndiolofène nag ñoo moomee ñun ñoo jëkkoon moomee mardi la ñu daje woon fii en assemblée générale y avait foule ici au niveau de l' école aujourd'hui nag ñu doon signé si la convention ba nga xamee ne mooy lié CVA bi ak la commune de Saint-Louis. Boo xamee convention xam nga ne ay engagement la ñun en tant que structure communautaire jël nañu ay engagement pour mun a lutter contre la COVID-19 mais mairie bi aussi am na ay engagement yi nga xam ne jël na ko pour accompagner structure bi ci biir jàppale ko ci biir doté ko de moyens yi nga xamante ne éventuellement li ñu soxla ci biir liggéey pour mun a dàq faible mu génn suñu biir quartier en tout cas ñu moo tax nga gis population yi ñëpp taxaw jigéen ñi farlu taxaw ñoom itamit ci biir lutte bi parce que ñoom ñoo nekk ci sëy yi ñoo nekk ci takk yi ñoo nekk ci dëj yi ñoo nekk kon ñooñu boo leen sensibilisé wul ragal naa doo mun a ndax jënd gox yi aussi elles sont très actives yi nga xamante ne au niveau communautaire di def liggéeyu de sensibilisation.